mag ñi kenn mënu leen sant lu nu wax rek yiw la waaw lu nu wax rek yiw la ndax suñu borom moo leen ci yee mathalu kalimatin tayyiba ka shajaratin tayyiba mathalu kalimatin xabiisa ka shajaratin xabiisa la shak mag ñi xam nañu ko dund nañu ko jàngal nañu ko njaboot yi bàyyi nañu ko fi ndax sunu borom dafa wax ci alquran ni baat dana jib jur yiw day yiw dul jeexati mukk dana baat it dana jib jur musiba mu dul jeexati mukk lu ma ta bàyyi xel waaw lu ma ta bàyyi xel ndax doomu aadama dafa amul doole ak lu mën a dégg doomu aadama amul doole kon nag bu ko borom doole ne maa ngi ci sa côté dana dal xel doomu aadama amul doole su ko yàlla ne maa ngi ci sa côté dana dal xel ndax yàlla moom am na doole waaw loolu mooy li am solo jàngal na ko mag ñi xam nañu bal ba ñoo sànni mu joti fa ñu bëgg mag ñi xam nañu bal boo xam ne buñ ko sànnee du mooy mukk fu ñu bëgg waaw qul inna rabbi yaqdifu bil haqq allamul ghuyub waaw yàlla nee na bombu atomique loo ko dugal rek mu yóbbu ko bombu atomique du loo ko dugal rek mu yóbbu ko dafa am ko xam naka lañ koo defe ba mën ko sànni mu fëx rey nanga bi téeméeri junni bakkan nit rek dina ko def waaw bu ko xamul du sotti waaye bal bi nga xam ni moom la ñu tuddee dëgg yàlla ne moom rek moo ko mën a sànni keneen mënu ko wante dina teral nit nag ba ni ko tollaleel sa mag ak sama mag tollaleel sa loxo ak sama loxo tollaleel sa tënk ak sama tënk ma sànni ni dëgg mu àgg fa ma bëgg ak fa nga bëgg ñu ne yow te fekk mën na waaw noonu rek la moo tax ku jara àndal wa tammat kalimaatu rabbika sidqan wa adlan laa mubaddila li kalimaatihi waaw mën ko mën sama benn mbokk séeréer moo ñëw rek fekk nuy taw mbiru nawet bi taw bi dafa tardé dafa nangam mu ne ki ngeen di xulal de ku tàmm nawet la waaw ki ngeen di xulal ku tàmm nawet la ba mu ko dalee def yàgg na waaw moo tax xam-xamam fu mu ko jaarale boroom kenn du sañam mooy ndigalam adduna mu tukki la